aywa kon moom di jaale askanu Sénégal it. waykat bu mag boobu muy Thione Seck. moom it yàlla na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbal aalamiin. moom fii jamono ji toll moom it ci lim nekkoon muy way. li ci nekk tey di ay ndaw yu door a jóg nouvelle génération. war nañu roy ci moom ndax sëñ Modou damay wax ne Thione man way yi mu way alxuraan man laa dàq ci ay wayam mais weneen way wu Thione Seck way njariñ la day jàngale xam-xam a ngi ci ba noppi it kenn mosu koo gis mu col genn col goo xam ne day yàq peuple am way Thione du yàq jikko colub Thione Seck du yàq jikko amul dara lu ci yàq peuple am kon nag loolu référence la ci kon nag di ko ñaax doomam Wally di ko jaale mu gën a góorgóorlu te xool fa waajuram tegoon tànkam mu teg fa tànkam ndax waajuram kat waaye na ba jóge fi defut dara lu waaye di ci way yi waxati naa nag waaw xam nga Arona sëñ Modou way na ba jóge fi defu wayul waye di ak waye di loo waatee Thione Seck jàmbaar la woon sëñ Modou waaw xam nga man sax bariwul lu may seede ci yu demee noonu waaye nag moom dañoo bokkoon nekk Medina. mais sëñ Modou am na jamono way Thione daa. waaw moom rek laa daan déglu xam nga lu tax. xam nga lu tax. damay wax ne Sénégal moo ci dàq way. waaw ndax Njaga Mbay da daan wax ne woy bu diglewul yeetewul tuddul woy ay naxaate la. woy bu diglewul yeetewul ay naxaate la Njaga Mbay te Thione marqué na ma demam ndax borom xol bu rafet la woon ndax man xam naa ko en travers Médina waaw seen kër gi mu dëkkoon waaye nit la koo xam ne bibliothèque bu dem la ndax woyam lépp boo ko doon xool lu ci bëri dama doon wax ne est-ce que Thione dafa jàng est-ce que du dafa jàng alxuraan parce que ay digle yeete ak lu am njariñ kese la doon woy mujj gi sax xëy na fin bi mais bi muy def folklore Thione wax dëgg yàlla saa yoo ko dégluwaan rek dina la yee ci lu bare daan wax ne àdduna bett nga ma duniyaa safatooma sib naa la waaw ak àdduna bett nga ma duniyaa safatooma sib naa la waaw gis nga nag ci jamono ji lay woyal xam nga fi ne ni dem nit ñu baax ñëpp a ngi dem àdduna war na ku ne àddunaa ngi nii demal maa ngi ñëw bu la alal jaralee bu la ko jaralee jëlal waaw jàpp doomu bu la alal jaral jàpp doomu jàmbur liggéey ko ba mu yàqu loolu la mu waxaat nag sax yi ci biir suuf xam nga vraiment ñi ngi ñaanal nag wayit ngir nit ñi way ci seeni wayjur mooy fonk seeni wayjur way na yaay way na bàyyi waaw ak yeneen ak yeneen waaye nag ñuy gën a digalaat suñu doom Wally Seck waaw di ko massaw ku baax borom xol bu rafet la nag xëy na nag liñ ko war a def mooy di koy digal xool fi muy teg tànkam xool fi ñi muy àndal ndax ku ñu ne kuy sa baay ñu ne Ballaago kuy sa baay ma Penda Seck baay def na fi jaloore june Wally kuy sa baay Assane Njaay ci way ak ka ca des ci rakku Thione yi ñoom ñëpp masha Allah yàlla jàppale na leen kon moom amul droit def erreur nay déglu ay conseil te ndeysaan dama fi consulter léegi benn xale ma nga Louga ma koy maame ne ko man yaay doon sama ñeenteel bu may lay takk damay indi male may mu ne ma déedéet Wally kon Wally yàlla moo ko def ci xolu waaw xale yeeg ñëpp te xale du dafa doy waar kon Wally yàlla moo ko def ci xolu nit ñi waaw kon nag gën a góorgóorlu ci comportement am ci waxam ci solam ci lépp ndax avenir u ëllëg ñooy ay fansam muy ndaw ñi kon war na fexe ba ci col gi ci comportement bi ci lépp day xale rek waaye nit ku rafet xol la te man maa ngi gis muy def ci wàllu social yoo xam ne wax dëgg yàlla dafa jéggi dayoo alalam du ko boole ak kenn mosuma defal dara nag ndax mosuñoo ñi ma fii sant ñëpp man Sëñ Tuubaa rek moo ma ñor waaye nag nit ki su defee lu baax nga wax ko dañ koy gën a ñaanal yàlla mu gën a continuer waat ci gën a jël yoon bu baax bi coow nag mënu fee ñàkk
moom ala kulli haal day am moom it ñu ngi koy jaale papaam wallaay ndeysaan. bu baax a baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te musal ko ci cat te musal ko ci yu bari moom Wally Seck kon mi ngoog jërëjëf loolu lañ ci doon wax.